بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى bujar di war ko fee kon nga raw sa bis ba dee mani Alxuraan de moo di leer moo di fas bu jar di war ko fii war ko fee kon nga raw sa bis ba dee mani war ko fii war ko fee kon nga raw sa bis ba dee ñoo ngi sant Yàlla tey moo ñu moom te am na fay jàng Alxuraan rey soobu leen ci bandiray ñii jullit la ni waxal war na noo nangoo dugal seeni doom yi jàngagul daara yang si réew mi tay jàngaloo sa doom Qur'an bàyyi daara yi di roof ku def lii de war nga tuub def nga jëf ju ñaaw tere yi Alxuraan de moo di leer moo di fas bu jar di war ko fii war ko fee kon nga raw sa bis ba dee Alxuraan de moo di leer moo di fas bu jar di war ko fii war ko fee A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sama ya Fatiha, Zesenka, Nabi Adam, Nabi Ele, Al-Quran, Sutra, Alekol, Esiti, Mancen Nabirai Makkah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Ismi Fatou Diop askunu fi Yembal atalamu fi madrasati Mancen Nabirai Mbacké. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika warhar inna sani'aka huwal abtar. Sadaqallahu azim. Barakallahu fiiki. Syukran. Sina fan la juddoo Makka. Sina sama yaayam Amina. Sina kamay papaam Abdullah. Sina ñaata doom la am? Juróom-ñaari doom la. Yafa Sina juróom-ñaari doom la am. Jërëjëf Fatou Diop. Masha Allah.
Bonsoir. Je m'appelle Mamdiara Gueye, secrétaire. J'habite à Yamba, je suis élève à Farsi, à l'école et sorti, Mamdiara Bilaay Mbacké. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Izaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aytan naasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. C1 à l'école Institut Mame Thierno Birahim Mbacké. Discours présenté par Tabara Niang. Monsieur le maire de la commune de Yeumbeul Nord. Monsieur le directeur de l'Institut islamique Mame Thierno Birahim Mbacké. Mesdames et messieurs les enseignants, monsieur le délégué du quartier, imam et notable du quartier, chers parents et élèves, bonsoir. L'Institut islamique Mame Thierno Birahim Mbacké constitue un lieu de protection. Tendre la main à toute personne de bonne volonté d'aider l'école dans toutes ses activités. Merci de votre aimable attention. waaye moom li ci poosam mu ngi koy jël di ko delloowaat ci xale yi delloo boobu mu koy delloo ci xale yi nag moo tax soxna Tabara def discours bu mel nii ba tax na ñu ngi ñaan autorité yi nga xam ne yéen la fi yàlla wàcce ñu ngi leen di ñaan ngeen sagalal ñu ko bàyyil ñu ko xel benn espace boo xamante ne dina fa tabax daara moderne boo xamante waaye technicien ngeen dimbaleel ñu ko jàppaleel ñu ko xale yii ñu nekk ci espace boo xamante ne espace bu yaatu la. Serigne Bass am na programme bi am na projet bi am na yéene bi mais doole moo matul yéen ñi fi yàlla teg dénk leen espace yëpp ñu ngi leen di dagaan di leen ñaan ngeen may xale yi jaar la ko loxo Serigne Bass may ko espace boo xam ne dina fa tabax daaraam dina fa toog location wàcc ko bu ko defee mission bi nga xamante ni moom la Serigne Saliou Mbacké def ci moom mu mën ko transfert ci xale yi transfert bu yaatu ba seen dënd gën a yaatu. bu ñu la nuyoo nag nuyoo nañu njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekk ci tànt bi yëpp nuyu nañu képp kilifa diine nekk ci tànt bi nuyu nañ la ziar nañ la nuyu imaam yi fi fekk yëpp di leen nuyu di leen ziar monsieur le maire docteur maa ngi lay nuyu maa ngi lay dalal sëñ bi nee na ku baax la ñu ngi lay nuyu di la dalal di la ziar way moom suñu collègue maire la kon ñoo bokk liggéey bi kon moo ñëwee fii mën naa jël kàddu comme yow it mënoon ngaa jël kàddu kon ñun maa yow sunu kàddu benn la may kontaan bu baax en tant que maire di la dalal en tant que maire di la jox sa cër bu baax a baax a baax kontaan nañu ci bis bi nga ñëw fekkee fii bisu sëñ Bass bi di nuyu mbooloo mi ñëpp di nuyu parents d'élèves yi nga xam ne ñoo yor seen ndong ci daara yi ñoom ñëpp di leen nuyu di leen ziar. di wax ne kontaan naa ci fekkee bisu sëñ Bass ndax yàlla dafa dogal maa ngi xamante ak moom ci biir campagne bi ci sama benn xarit ma jaar ci moom ba egg ci daaram keroog bi may dem dama bousculer protocole bi ne leen heure bi mu waxoon sëñ Bass dafa tardé may xuloog ñoom ci yoon wi ndax neen bëggumoon joxe heure boobu tardé mais xam nga comme yàlla du juum sëñ bi ñu ko fekk ak ndongo yi ñu jàng ay xasida mais li ñu naan tardé la mais nekk du woon tardé programme mu yàlla la bu may egsi fi xasida gi ma ko fekk dafa siggi xool ma rek ne ma yow mii de mbir yi sotti na ndax fi ma ko fekkee ci xasida gi te boobu jàppoon naan damaa tardé mais boobu suñu borom mi ngi ma téye ci yoon wi
di ma téye ba sëñ bi egg ci point bi dama ne tëll mu jàkkaarloog man ñëpp dañoo tiit kon nag loolu mbiru suñu borom la ci condition yooyu la ñoo xam bi ñu génnee collaborateur am yëpp ku nekk na ma affaire bi de dafa mel ne leer na ndax fi nga fekk sëñ bi ci àll ak ci point bi nga fekk ci xasida loolu moom du hasard kon nag boobu laa xamante ak moom mu nekk nit ku baax ñu fasante kóllëre ci jamono googu bu nekk gu ma meer ñu fasante kóllëre gi di dox ba tey lépp lu mu nekk rek xam naa ko wax nañ nga léegi ay doléance am ak école beeg daara jeeg li muy yëngatu lépp xam naa ko ndax maa ngi moom duñu umpante ñu ni déggante téléphone dafay ñëw ñuy waxtaan mooy yónnee ay lettre ñuy jokkalante kon lépp li muy yëngatu xam naa ko fu muy toll loolu nag ginnaaw li nga wax moo am solo ndax dafa am cër ba pare sant Mbàkke maamam liggéeyal ko boo ko neexoon au 3e étage toog fa lépp fekk ko fa kon nag buy sonn ci njaboot di sonn ci askan bi dafa bëgg a gën a dëgëral liggéey bi nga xam maamam liggéey na ko ci àdduna bi ko ci tànk yooyu la nekk kon liggéey boobu liggéey bu metti la woon te ñëpp di ci jariñu kon coono boobu bu ko jëlee rek xam na li maamam samp ci réew mi kon nag sëñ bi mënuñu koo bañ a jàppale mënuñu koo bañ a accompagner sañuñu ko sax nag sañuñu ko ndax dañ ñoo fal ñu nekk maire ngir ñu liggéeyal askan bi liggéey bi nag fu nekk lañ koy jaar kon moom mii bu nekkee ci askan bi amuñu droit bañ ko cay fekk ndax buñ ko ci fekkul bàyyi nañ suñu mission mooy nekk ci askan bi suba ak ngoon guddi ak bëccëg kon moom mi ñu ci jiitu buñ ñëwee force dañ ko war a nekk ci wetam ànd ak moom ci li muy def ba utal ko ci ay pexe ba mu gën a mucc ayib kon nag loolu moom du sax doléance dafa nekk loo xam dafa bokk ci suñu mission mooy ànd ak moom ci lii muy def ngir gën a samp liggéey bi gën a taxawal diine gën a yar njaboot gi gën leen a jàngal moom ak ñi koy def ñëpp ci commune bi loolu mooy suñu mission rawatina nag moom mi nga xam ne am na ak moom kóllëre gu sore kon loolu na seen xel dal lépp luñ ci mën dinañ ko accompagner ànd ak moom ba lim bëgg ci daara ji bëgg ko ci yëmbal bëgg ko ci réew mi suñu borom mën ko cee jàppale ba ni mu jaadoo. Sëriñ Bassirou maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi nuyu aussi tamit monsieur le maire à son absence Babacar Ndaw di ko rafetlul ay kàddoom ci cër bi nga xam ni jox nañu ko ak dalal bu rafet bi nga xam ni dalal nañ ko fay ak également liñ ko fekk fii ci suñu xarit muy Sëriñ Bassirou maa ngi nuyu autorité administrative yi ma fi fekk yëpp di nuyu koo xam ne ni tamit jiit nga ci ak kuréel bu mu mënti nekk may nuyu également suñu xarit suñu sëriñ Koso Mbakke di teg ci loxo nuyoo bi nga xam ni maa ngi ko jëmale ci ahlul Mbakke yi fi teew yëpp ak képp koo xam ne ni doomu soxna nga ñëw nga fii ànd ak ñun bis bu am solo bi di bisu islam mais également di bisu askan wi yëpp. ñu ngi nuyu également bàjjanu gox yi keroog bi muy ñëw defe naa ànd na ak benn bàjjanu gox soxna Fatou maa ngi koy nuyu di ko wax mu nuyul mu tamit nattangoom yëpp. mënuma ñàkk bañ a nuyu aussi le personnel administratif yi nga xam ni ñoom nekk ak moom ci daara yi di nuyu tamit ay yi ma fekk yëpp ak asatis yi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di bég lool. sëñ Bassirou maa ngi lay sant bu baax. ci anam yu bare bari ndaxte suma diggante ak yow wax dëgg yàlla am na ñu bëri fii umpu leen egg nañ fu nga xam ne nii ngir yàlla ak sëriñ Koso mi boo jëloon sa téléphone rek woo ma ne ma dama am bis wax dëgg yàlla aussi tamit dañuy ñëw ànd ak yow ci bis bi. lu ñu xam la bu baax lu sori suñu xol la te it boo ñu ko waxoon dinañ am cawarte lool. xeeb ci suñu jëmm ànd ak ñi nga xam ni tamit war nañ ànd ak ñoom ñuy ay xarit di ay wëllëre également di membre conseil municipal bu Ndiarème Limamoulaye parce que monsieur le maire mi ngi koy wax léegi ñun maire lañ mais gis nañ fi mu jaar ak sëñ Bass rek foofu lañ jaar ak moom foofu lañ jaar ak également sëñ Koso te ni nga xam ni moom la nekkee fii aussi ak sëñ Bassirou ñu nit noonu lañ nekkee foofu ci Ndiarème Limamoulaye ak sëñ Koso kon mën nañ ne yàlla moom moo xëttali noonu suñu ay programme
baaxee ñu jëmm yu tedd yi yàlla boole ñu ak moom ñu yàlla boole ak ñoom it mu doon ci ay jamono yu jafe mais li ko sëñ Bass rek wax moom la ma sëñ ko sa waxoon naa ne bi may wax ne ma élection yi di ñëw yaa war a nekk maire fii ci commune bi defe naa ne boobu sëñ bi boobu élection sori woon na lool te boobu man it waajaguma woon parce que tamit xëy na doxalinu sëriñ bu la yéene du bokk aussi tamit ak stratégie bi politicien di teg pour mën a egg fu mu jëm mais terewuloon boobu mi ngi woon sama xel mais yemul foofu bañ demee tamit ba tollu ci moom da cee xeeb jëmmam jël sëñ Bassirou mii ak rakam yëpp ak sëñ Khadim Kamal mi ñu ànd ak man jàppale ma ba yàlla may ma li ma may ba tey jàppale boobu tey jii lañ ci gën a taxaw kon maa ngi koy profité fii ci moom ma ko fekk fii ci Yeumbeul Nord di ko seddeel sama kóllëre googu nga xam ne seq naa ko ak seen xalifa bi seen kilifa mais également seq naa ko ak képp koo xam ne nii ànd na ak Serigne Kosso def ay consultation médicale di circonscrire ay xale di leen xarafal ñuy jublu penku jël ay tout tànk di leen yee di ubbi seen dënn di ci dugal xam-xam rawatina xam-xamu l'islam daanaka yow membre conseil municipal nga yow maire nga bu nga xam ne nii yaa ngi koy wut ci lu bare lu jafe-jafe li nga xam ni moom la war kon nii ngeen ànde noonu rek la maa ngi koy encouragé di la ko gën a dénk mais également di la féliciter di la encouragé di la xamal ne ñu ngi lay sant baax di la gërëm ñoo ngi sa ginnaaw di jël engagement aussi tamit devant sëñ Kosso ren nañ ma jox benn ndongo daara bi nga xam ni moom moo ci gën a brillant déwén ma parrainé ko année scolaire bi yëpp incha allah maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kullu amun wa antum bi xayr. yàlla subhanahu wa ta'ala mi ñu may ñu teewee jataay bii muy bokk ci jataay yu am yaakaar ni am na ku fi teew mën nga am ngërëmal borom bi subhanahu wa ta'ala parce que li wóor te wér moo di ni li fi tax nit ñi daje fi mooy alxuraanul karim ak yar xale yi teg leen ci yoon bu baax. yaakaar naa loolu mooy mission bi xamante ni moom la yàlla yónni woon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam mooy mission bi yàlla yónni woon gaa yu baax yi awliya allah mooy yi nga xamante ni suñu sëriñ si baax yëpp ci lañ nekkoon di ci liggéey seen dund yëpp ñu consacré ko ci. yaakaar naa ni ku gis xale yu toog sa xel du mën a ñàkk ci yitte ja taxoon sëñ bu mag bi di wax yaa ayyuha sibyaanu la tashtaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa. yaakaar naa ni loolu mooy mission bi xamante ni ci la sëñ Bass nekk yàlla na ko ci yàlla defal tawfiq yàlla na ko yàlla sàmm aaral ko yeggale ay naalam ñëw na bureau wax dëgg yàlla fële ca ministère ba waxtaan ak man ci projet yi nga xamante ne moom la am muy ay sumb yoo xamante nii sumb yu noble la yu am solo la parce que yaakaar naa ni comme ni ko suñu ministre waxee rek docteur Cheikh Oumar Anne yàlla dogal mu jiite ministère de l'éducation nationale dafay wax ni moom bi mu ñëwee ba léegi nañu xool daara yi gën a néew doole tey def ay effort ñu jàppale leen. fa amma man saqulat mawazirahu fa huwa fi satin radiya wa amma man khaffat mawazirahu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya sadaqallahu azim. Mais nous vous remercions. تسمعوا ما حال نبينا صلى الله عليه وسلم في حقكم حال رسول الله صلى الله عليه وسلم للفتاة مقبول فيما كثير من الناس الصحة والفرح. حديثون مع الذي قيل أن يفوق به نبينا صلى الله عليه وسلم
إنه يقول عنه نعمة خيال بدونكم لا توجد خيال نوعدكم في حياتنا لحظة نساء الدنيا وفي كل شيء وفي كل معنى كلمة. الله فيكم أتلو المخلي واي waxtu yàlla li muy daw na yaram ku xam ne xale yi doon wax di nga xam ne li daw na yaram xale yi ñu ngi sant di wax importance bi nga xam ne moom la santé amee di wax ñàkk bi nga xam ne bu ñu ko ñàkkee ci wàllu santé fan la ñu mën a jëmee moo tax xale bi nga xam ne moom may wax ne parler de la santé c'est donner sens à la vie kooku ku yéeme la c'est donner sens à la vie ndax suñu dund gi tey ci santé fi ne même xëccoo yi ngay gis nii yëpp santé ngay delluwaat rek mu ne fekk sa bopp foo jëm santé ngay jëm sa bopp bu métti foo jëm santé ngay jëm fi ne ku toog sax ba sa tànk tànk bu métti sax santé nga jëm kon santé boobu nga xam ne nag ñëpp moom la ñuy xalaat di ci jëm waaye ndax duñ leen jàppale ndax duñ leen dimbali. ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم من علق علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان هدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا إن ينطق فنفعا بالناصية ناصية كاذبة هادية فيرنادية تنزل الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. أخو المسلم على المسلم أخو جلد ak moromu julitam xamsun juróom la wa iyaadatil maridi saabu la nuyoo nga fay ko way radu salaami saabu la nuyoo nga fay ko wa iyaadatil maridi saabu feebaree nga seeti ko wa ittibaa'ul jaa'izi sa mbokku julli saabu faatoo nga gunge ko ci këram gu mujj ba jaabatul daxwaati saa su la woowee ci lu baax nga wuy si ko wa tasmiyatu maatisi saa su tisale nga ne ko yaatam kalla mutafaqun alayhi xadis bi ñëpp a ko dëppoo. Ami Diop askunu fi yëmbal ataalamu fi marsadi maam Cerno Birahim Mbàkke fi fasi astahfi awwal a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa azarna bi naqan fa wasatna bi jamal innal insana li rabbihi lakanun wa innahu ala zalika lashadid wa innahu li hubbil khairi lashadid afala ya'lamu idza bukhsira ma fil sudur wa khussira ma fis sudur inna rabbahum bihi yawma idhin lakhabir. A'udzu billahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wailul likulli humazatin lumazah alladzi jama'a malan wa addara yasawwanna malahu akhlada kalla layumbazanna fil khutama wa ma adraka mal khutama narullahi nuhada allati tattali'u alam lafida innaha alayhim musalla fi amadin muaddar. Jangan menelato. Tega maganya kalkes sama dimbali mawala limijako. Wa asjo won manijako. Barangga jap dari waktu bismillah. Ngarang Ngetion, darah sabakan. Ngetion,
loxo ndeyjoor ba ci conc bi ñetti yoon nga raxas sa loxo càmmoñ ba ci conc bi ñetti yoon nga raxas sa bopp bi benn yoon nga raxas sa nopp bi benn yoon nga raxas sa tànk ndeyjoor ba ci boo paree nga raxas sa tànk càmmoñ dafa noonu la ñuy jàppoo jërëjëf في مدرسة مام Cerno Birahim Mbacké في فصل التكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لله الذي أطعمني ورزقني من غير حول مني ولا قوة. بارك الله فيك. شكرا. صراط الذين خير مغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. jërëjëf ci Fallou Ndiaye. أتعلم في مدرسة مام Cerno Birahim Mbacké. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع الأفئدة إنا عليهم موصدة في أمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من الإنسان تنزل ملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. نتعلم في مدرسة مام Cerno Birahim Mbacké في فصل المتوسط الأول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجل فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نوقل في الناقور فذلك يومئذ يوم العسير على الكافرين عين يسير ذرني ومن خلق وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين سعودا صدق الله العظيم. بن حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والحسد فإن الحسد يأكل حسنات كما تأكل النار الحطب. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na min ko leen iñaan ndaxte iñaan day lakk jëf ju baax kon ni safara lakkay matt. barakallahu fiik yaa Hasan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا خيرا ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصر بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بما ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين ولا تطع المكذبين ودوا ولو تدهنوا فيدهنوا ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع لخير مهتد عصيم عتل بعد ذلك الزني أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه
عليه آياتنا حال أساطير الأول صدق الله العظيم. أسكن في يمبل أتعلم في مدرسة مامتين برايم باك في الفصل التحضير الثاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Anta Niane xalifa borom Daaru Muxti suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal suñu kilifa yi nga xam ñoo fi teew di ko tàmbalee si kilifa ak jotaay bi di Serigne Kosso Mbacké gaynde borom daaru comme ni ko Serigne Bassirou léegi waxee laataa ma yegg si loolu moom moo ma sax njëkk a wax Serigne Kosso Mbacké ñu koy jox wàccuwaayam bu baax di ziar yi tamit Serigne Bassirou Mbacké mii moom Serigne Cheikh Fatlo moom Serigne Cheikh Faty Fall moom Mame Thierno Birahim Damal Darou di ziar yi tamit Serigne Moustapha Absa moom Serigne Cheikh Fatlo moom Serigne Cheikh Faty Fall moom Mame Thierno Birahim Damal Darou di ziar yi tamit Serigne Khadim Kamal moom Serigne Zoubayrou moom Mame Thierno Birahim Damal Darou di ziar yi tamit Serigne Omar Mbacké di ko jox wàccuwaayam bu baax di ko ziar bu wér-wér di ko dalal ak jàmm di ziar yi tamit monsieur le maire mi nga xamante ni tey moo fi wuutu fi monsieur le maire bi nga xamante ni mooy maire gox bi te jóge fi léegi te def fi joxe fi ay kàddu yu am solo yoo xamante ni ñi ko teewlu ñëpp xam nañ ni ku bàyyi xel jotaay bi la ku bàyyi xel daara ji la ku bàyyi xel seen bas la kon moom it ñu ngi koy jox wàccuwaayam di ko jaarale si monsieur le maire docteur Mor Waré Guèye maire Njaareem Limamoulaye di ko jox wàccuwaayam bu baax moom it mu def fi kaddu yu am solo jëmee ko si daara ji li ñu si gën a neex mu ne xale bi nga xamante ni moo fi gën a maanaam ki fi gën a performant ki nga xam moo si gën a xarañ ci daara ji moom mii bu déwénee moo koy parrainer durant toute l'année te loolu jàpp naa ni luy liggéey l'islam kon monsieur le maire kaddu googu neex nañu lool ñun ñi fi teewoon di la ñaanal yàlla na suñu borom mottali lool. di ziar tamit kilifa yi nga xamante ni ñooy waajur yi nga xam ñoo fi teew yëpp ak mbokku taalibe yi fi teew yëpp assistance bi fi nekkoon yëpp bàyyiwuñ kenn ak ki nga xamante ni moom mooy nekkoon modérateur bi yoroon micro bi tey doon ko doxalee doxalin bu mucc ayib. di ziar yi tamit ñi nga xamante ni ñoo yor daara ji yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ni sëñ Abdou Gaye kaddu yi am na solo kaddu yi rafet na ndax ñun si lu mel nii rek la ñuy dund bu ñu gisee ku jël kaddu bu waxee ba jeexal rek day am luñ ci jàngat gis nañu ku yaatal nga ku am dal nga ku am teggin nga kuy jéem a seet bu baax ba li ngay wax mu neex ñëpp la te it mu nekk luy dëgg kon Serigne Kosso Mbacké moom rek lañ doon ubbil kaddu yooyu di ko jox wàccuwaayam Mbacké lii rafet na lool. sànq rek bi saa su tuutànk yi tuddee ba tudd madrasu Mame Thierno Birahim Damal Darou ba wóor na Cheikhul Khadim dañuy bég lool suñu biir xol ndax ku xam Mame Thierno xam ni moom mooy yoon bi ku xam Mame Thierno xam ni Serigne Touba moom la jëloon def ko muy modèle. comme nag bu fekkee ay sëtam dem nañ ba def lii mooy wàcc ñoom maanaam def wàcc ñu yoon bi waaw wàcc ñu yoon bi ñu leen di ñaanal suñu borom kàttanal leen gën leen a dollee dimbali ndax kat géejawaay yéen leen dimbali ndax boo demee géejawaay bu dem Kër Massar ba Ndakaaru nekk si biir réew ba bitim réew foo dem ñu boo dawee laajee quelques personnes di nga dégg ñu xam Serigne Kosso Mbacké soo fa laajee quelques personnes di nga dégg ñu xam Serigne Khadim Kamal et cetera et cetera. loolu nag Serigne Bassirou bu ñëwaatee fa biir yëmbal tamit di fi doxal lu mel nii ñëw si centre bi fii nga xamante ni jàpp nañ ni espace la boo xamante ni ku fi jaar biir yëmbal xam nga ko assistance bi yëpp jaar fi ak ñi mu wax ni yëpp jàppale nañ ko si kon loolu day wane ni. fa seen maam nekkoon rek fa ngeen nekk yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla na suñu borom doolee kattanal doolee dimbali ba ambition yëpp ngeen defee ko nu kaw seen jot. nuyu mboolem kilifa yi teew nag xam ne xamal leen ne sëñ Bassirou suñu rakk la rakk ju baax la it
wax naa leen ne leen léegi man ku reconnaître ne borom xam-xam la laa reconnaître naa ne ku am xam-xam la xam naa bu baax maraxil yi nga xam ne jaar na fa tudd naa leen fi Xelkom tudd leen fi Tunisie léegi mu nekk koo xam ne ku modeste la ku mën a jëflante ak ku nekk la ku mën a déglu xalaatu nit la it te loolu lu ñu taamu la ci ku nar a dem ca kanam kon maa ngi koy encouragé di ko ñaanal Serigne Bassirou man sama rakk la car personnellement dama ko jàppee waat rakk jeneen ju bokkul ak wayjur bi nu bokk yi nga xam ne nag ñoom la ñu àndal fii dikk ñu ngi leen di sant waaye nag bokk yi nga xam ne dañoo ñëw teewal sëñ Bachir surtout wayjuru xale yi ma encouragé waat leen xamal leen bu wax ne leen lii mooy tax ëllëg ngeen am ay doom yoo xam ne duñu leen sonnal ndax doom soo ko juree mu xam téereb yàlla bi xam lan la yàlla wax doom ci wayjuram taxawaayam bu amee doole ba ëpp la doole sax dalay teral waaye du la toroxal waaye boo ko woccee nanguwoo ko jàngal diine jàngal ko àddinay kese su amee doole li muy njëkk a xalaat mooy kii daal dañ ko juróon man it dañ maa jur rek toll na ci dund na man it damay dund fu ma mën a dunde ji laay dunde du bàyyi xel sax ne mën naa amee ngërëmul yàlla ci yow moo tax il faut ngeen gën a farlu ci doom yi ci gën leen di yóbbu ci barab yu mel nii ñuy jàng lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax yàlla yónni ko du dara lu dul defar nit ñi ban am jikko yu baax ba nga xam ne duñ mel ni ay mala rek waaye su ngeen demee ci prison bii ña fa ëpp ay nit lañ yoo xam ne bu ñuy jëf duñ xalaat diine ñi ci ëpp buñ doon xalaat diine problème yeen def ba dugg prison duñ ko def kon ñi yëngu ci wàllu diine ji bokk nañ ci ñi gën a tax sax saturation bi am ci kaso yi gën a wàññeeku ndax ñi ñuy defar moom ab dogal rek moo leen di yóbbu ci prison waaye ku ci mel na la sëriñ ba bëgg a melal jubadi du la yóbbu prison kon nag nañu gën a farlu ci loolu yéen mbokki taalibi yi nga xam ne nag yéen a taxaw di jàppale sëriñ Bass sëriñ Samba Ngom ci yow laay teg sama cant ci ñoom sëriñ Bass wax na ma bu baax seen taxawaay te da cee insister lii ngeen di def mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéeyal sëriñ Touba sëriñ Saliou mu sëriñ Touba dane li mu daj ci Xelkom ak coono bi mu ci doon daj yëpp bu doon genn gone moo ciy mokkal Fatiha rek jaral na ko kon yéen ñi ngeen ñëw di leen encadrer ak di leen jàppale pour daara ji gën a taxaw loolu na ngeen xam ne loolu moo demoon ca barab yooye toog fa di jàngale lislaam ñoo yem ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ballighu anni walaw aaya jottali leen ma même bu dee benn aaya kiy jottali xam-xam boobu ku ko dimbale rek tuyaaba ji mu am ci jottali bi moom ngay jottali kon yéen ñiy jàppale sëñ Bass tuyaaba jooju ngeen di am. lu sa yoon sama yoon loo siy laaj. xadi sa yaay la ko def nii. boo nekkee sama yaay na lu sama yoon. xadi xale yaa ak peut-être sànni ay corona ma seet. ñoo dimbali mooy da ngaa ko trop. xadi waa xadi lan la. sa kanam gi saaga la de. li muy def ba du saaga xanaa sama yaay rek topp ma fatt ma taral ma taraj lu tax sama yaay. wax nga dëgg de léegi mairie dañoo fàtte sonn sama yaay sax sañu maa def nii. Gaay boy tey fan la boy. tey mairie wala ak fan boy. ak police ba boy. ak fan boy. sans Kër Massar bi de. boy fépp la nee rajo la dara du seet tey. police yaa ngi nii de. boy gaa yi manifestation am na. bu yaayoo xadi oui xadi lan ay waay la ñuy wax xadi li lépp waxoon naa la ko ñàkk teggin kese la ko yóbbee ay waaye amatuñ yar amatuñ teggin nekk te ñoom maam ñu ma sax wax dëgg la tere mu të bàyyi lu mu gis fàtte nañu démb ay waay ana démb waay ay waay ana démb waay saa bëti daa fulu ndax am man maa jaawale ko
tax may tërëf tële dox say kàddu lot ci wax Sénégal man ni ma xam daa muuru jëm ci baxam caaxaan lii not di nga xam sàggari bi ma ki magam waay lii du réew mi ma xam waay lii du réew mi ma xam jikko ñi ràpp nit ñi di dox bétt bi mu sul ci pax ndaw yi tey xëy di xoolal ma yi jëf yi si oto xaye di gëmadi ne jikkoo di taar tax ñi di amul ma bu démb xamadi pinc mu ñu rey ay jikko mangaa ni gëmadi jikko wecci ko weddi ko bëlër la ndaw rey doon bëlër di sàcc mooy te démb lépp la baax le nañu ko suuxat jug ci jàpp mbaax duñu ko jeexle duñu ko suuf bu ñu koy jeexle ay nit de fu mu raflee di ko ju baax dina fa sax kon réhabilité mbir la mu yell ngir ñu tàkkamtikuwaat jikko yi sell mag wératul xale yamatul jigéen sabootul góor jagootul ñeent yi ci pénc lu yàq mbaa mu jag seeni loxo diggu ci te yàlla nee na inna allaha laa yuxayyiru maa bi xawmi xataa yuxayyiru maa bi anfusihim yàlla du soppi benn xeet lu dul xeeti ñooy soppi seen bopp woykat ba naan innamal umaamu axlaamu maa baxiya fa in humu zahabat axlaamu maa zahabahu seexi xeeti jikko rek lañu desee te bu jikko jeexee dara du fa des ma ne bu jikko jeexee nag dara du fa des yàlla tagg ko si taar tagg ko si alal benn yoon dakaa tagg si jikko mu ne ko yàlla mu ne ko wa inna laka la ala xuluqin azim nañ defaraat jikkoy te sellal jikkoy ñun ndawi tey nañ am yar jox respecté suñuy parents. di jéggul bu baax kilifa yi toog ci jotaay bi yépp di leen tuubal di leen jéggulu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci seen kanam ndax loolu warul ci ñun ñu ngi leen koy jéggulu bu baax di leen siyaar baax nag di siyaar Sëñ Koso bu baax a baax ak mbokkam yi fi bokkal nekk yépp Sëñ Xaadim Kamal ñëpp ñu ngi leen di siyaar ak Sëñ Jiili Mbàkke ñëpp ñu ngi leen di siyaar di sàkku ci ñoom ñu ñaanal bu baax te ñaanal suñu sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadou Bachir waaye di siyaar Cheikh Mouhamadou Bachir bu baax it di ko ñaanal suñu borom ndax yàggam suñu kanam moom du njariñam waaye ñun suñu njariñ la kon ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko suñu kanam ba li mu yéenee ànd ak ñun liggéeyal ko Serigne Touba jaare ko ci Maam Cerno Ibrahima Faty ñu ànd ko moom te nam ko bëggee ci di kaddu yoo xamee nag ci sëriñ bi la jóge mu digal ñu ko muy kàddooy cant gi nag sëriñ bi ne na mi ngi ci jiital suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xamee moo ko dimbali ba mu dugg ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim waaye muy jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin ne na mi ngi sant suñu borom bu baax ci ndimbal loolu bu ko defal waaye jaare cant gi ci buntam maam Cerno Ibrahima Faty jàpp ci Cheikh Ahmadul Khadim sëriñ bi ne na mi ngi sant bu baax waaye sëriñ bi ne na mi ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamee ci moom lay tàmbalee cant gi ndax tey daje bi bii tey ci moom la jaare ndax daara jii nga xamee moom la taxawal fii fab ko teg ko ci loxom nee na Cheikh Mouhamadul Bachir day alal bu ko xoolal kon bu ko nekkal ci daara ji waaye daf ko faa nekkal ngir jëmmi yàlla ak sëriñ bi leen boole rek mu taxaw fa taxawaay bu rafet waaye ba mu fa duggee léegi sëriñ bi nee na gis na yokkute ci daara bu baax a baax ci daara ji ci njàngum xale yi بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم
الجهر وما يخفى